Salut, bon étude vidéo bi Access la ñuy def Microsoft Access li ñuy utiliser mooy relation NM NM wala plusieurs à plusieurs wala ñenn di ko wax many to many etc. c'est-à-dire que SCH bi dañ ni bu dee nga am relation NN association dégré une table kon ñett table yi am table personne table libre ak table empruntée clé key ak clé key ñoom ñooy ñëw fii nii ñoom dañuy nekk ay à la fois des clés primaires ak clés étrangères léegi lii moom dictionnaire de données si lii la ñuy sukkandiku pour créer suñu table pour base de données Access léegi gestion bibliothèque lañ koy tuddee pour ce faire damay cliquer fii damay bës si menu démarrer ma bind Access A2C ñu ngi nii ma cliquer ci benn yoon mu indil ma lii nii lay mel quoi premier bi base de données du bureau vide ak application web personnalisée comme son nom pour web la ma cliquer base de données du bureau vide benn yoon ngay cliquer mu def fii si suuf nom du fichier mooy turu base de données bi ma tuddee ko bibliothèque par exemple bibliothèque waaw ma cliquer si créer mi ngi nii document la ko yóbbu quoi mi ngi ci document su ma demee sama document naa ko fekk voilà mi ngi nii créé na ko boo leen xoolee fii ci kaw bibliothèque base de données base de données ça veut dire que ne base de données bibliothèque la léegi lii damay def clic droit mun naa ko supprimer table bi ñëw nii soxla ma ko mun naa la fermer voilà léegi kii ñoo nekk ni dictionnaire de données bi 3 tables laa am première table bi mooy table personne laa jëkk créé table personne xam nga fii table kese lañ créé léegi données table personne moo nekk nii moom la ñuy wax dictionnaire de données nim personne nom prénom adresse personne yii la quoi nim personne nom prénom adresse léegi nii laay def damay bës bouton Windows ma def gauche jël Access après pour mu xaajal ma ko en 2 parties pour mu mën a gis li may def quoi pour may bañ dem di ñëw bu doon da nga am document mun ngeen utiliser document bi directement ngeen di taper mais lii pour mën a liggéey ci document bi la en quelque sorte léegi li may njëkk def mooy damay créer table personne laay créer damay def créer damay cliquer ci créer ma def table mu ngi nii ma dem affichage mode de création mu wax ma turu table bi gis ngeen ni ma def léegi table personne laa ngay tuddee ma def ok automatiquement lii version bu bees bi la quoi dama may afficher champ yi pour ma dugal table personne premier bi la nim personne deuxième champ nom ma def ko nom personne troisième champ prénom personne après adresse voilà léegi fii dañ ma jox nom du champ type de données numérique texte taille bi 30 ñoom ñëpp 30 la pour faciliter affaire bi rek léegi fii premier bi numéro auto mooy numéro bi automatiquement la numéro la mais automatiquement la ma koy jox à chaque fois 1 2 3 di dem deuxième bi ma cliquer fii texte court mun naa ko bàyyi texte court mais ci suuf am nañu def taille du champ ma def ko 30 ma ñëw fii def 30 texte court bu mu nekk mun naa ko bàyyi noonu ma ñëw troisième bi def ko 30 c'est bon clé primaire bi créé nañ ko ba pare li may wane ni créé na ko su ma taxawee fii ma def clic droit gis nga dindi na ko damay taxaw def clic droit def cliquer ci clé primaire pour mu c'est obligatoire table mënul ñàkk clé primaire c'est obligatoire mi ngi nii
dañ koy souligner léegi su ma paree ma fermer ko mu ne ma ndax danga ko bëgg enregistrer ma ne ko waaw su enregistré day nekk à gauche gis nga nu ngi nii bu ne da ko enregistré day nekk à gauche ma créé sama deuxième table na dem créer def table def affichage def mode de création mu ne ma table ma ne ko livre def ok léegi livre on a num livre titre auteur ak éditeur num livre titre auteur éditeur nim livre mun naa ko bàyyi tam numéro automatique clé primaire yëpp mun naa ko bàyyi numéro automatique boo leen xoolee am na caabi ko soxlawul ma koy def jox nañ ma clé ba pare léegi texte court précisé wul mun naa ko def 30 ba léegi mu ngi nii sax yëpp 30 lañ ma wax ma def texte court def 30 il est même chose c'est la même chose ma pare ma fermer def wii automatiquement da koy indi fii gis nga su ko affiché à gauche léegi mu def sama troisième table parce que relation bi ma am dani ma bu ma amee ñaari table yoo xam ne relation NN la association bi nekk table ko damay créer table emprunté boo xam day am une personne numéro livre ak date emprunt ma def créer def table ma dem affichage mode de création am na beneen méthode pour créer lii ma tuddee ko emprunté léegi emprunté ñaari clé primaire lay am clé bi mën naa ko dindi parce que ñaari clé premier bi nim lan la nim personne deuxième bi numéro livre après troisième champ mooy date emprunt léegi puis du ma ko def numéro auto parce que numéro auto mënu ma ko def numéro auto parce que moom daa am fu mu jógee numérique laa koy def deuxième bi tam numérique laa koy def parce que maa war a remplir yee numéro auto remplir lu ma ko mais yii man maa war a remplir kon fii ma def ko date am na format date heure ma jël date heure léegi damay taxaw nii ma sélectionné ñoom ñaar ma def clic droit def clé primaire gis nga ñaari clé laa am parce que ñoom ñaar bu ñu ñëwee fii dañuy nekk ay clé ñoom ñaar ñëpp à la fois ma pare ma fermer def wii mun créer 3 tables léegi pare naa si création table mun naa ubbi sama fenêtre bi comme normal léegi lii des mooy damay dem outil de base de données ma def relation c'est obligatoire mun naa sélectionner ñoom ñëpp ma def ajouter su ma defee ajouter ma fermer boîte bi léegi fii lañuy créer relation bi ku si nekk pour créer relation damay jël numéro personne bi ma def clic gauche téye ma déplacé wu ba si numéro personne fi mu nekk nii ba flèche bi pointé ma bàyyi après ma cliquer fii appliquer l'intégrité référentielle ma bës créer mu créer premier bi ma defaat même chose ma def clic gauche ci livre bi ñëw ba ci livre bi ngeen ni mel ma bàyyi coché intégrité référentielle def créer gis nga lii laa am sànq moom laa amaat relation NN li ma waxoon cardinalité maximale kese la ñuy gérer su ma paree ma fermer mu ne ma ndax da nga bëgg enregistrer ma ne ko waaw léegi pour insérer damay ñëw rek tak double clic laay def rek ma commencer remplir fii damay def tabulation remplir nii pour livre même chose ma remplir pour emprunter ma remplir léegi emprunter pour remplir ko il faut ma xool numéro bi nekk livre ak personne moom laa war a dugal fii numéro bu existé wul mënu ma ko fi dugal merci de votre compréhension